الله يا الله الله يا الله الله يا الله أعبده ليس له مثيل أحمده ففضله جزيل أعبده. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين استعينك ربي والاستهانة إلى الذكر وأحمدك ولا زناه إلا عليك وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد الذي جعلته رحمتك للعالمين وجعلته مسك الختام لظاهر المرسلين وبعد. mbokk yi ñuy seetaan te di ñuy seetaanee fii ci RDV muy rajo Dunia Vision dellu si nañ beneen yoon ànd ak yéen ci seen jotaay bi ñuy dippee misaanul islam fil haya te ngeen baaxoo ci jàkkaarloo ngeen aljuma bu jot ci waxtu wi di leen ndokkeel ci àjjuma ji di leen ci ziyaara di leen balu àq di leen baal àq di amaat yéen bu sell pour ànd ak yéen ci jotaay bi dina rafet nag comme ni ñu ko baaxoo def ñu jërëgal jëf bokk yi ñu fi toogatoon aljuma passé muy oustaz Aboubacar Faye ak Cheikh Moustapha Lo ñu doon waxtaan ci collectif de daara pour seen congrès bi ñu doon def la ci yàlla leeraloon ci seen làmmiñ ñu ngi ciy bàkk borom bi xataa yarda li ci manqué ñu ngi koy jeppal edd tey nag ci kàttanu yàlla ak coobareet ñu ngi leen doon digg na leen bu ñu yàlla mayee fekkee tal danañ dalal kilifa goo xam ne kenn la ci kilifaay Sénégal yi jaaroon na fi benn yoon tey mooy doon ñaareelu yoon muy Cheikh Moussa Touré. Cheikh Moussa Touré xam ngeen ne sëriñ la boo xam ne sëriñu sufiyanke la mi ngi nekk fii ci Dakar jàmmalaay nekk fa ak mbooloo mu limu di leen dund ak ñoom ci wàllu li ñuy tuddee tarbiya ruuya tàggat nit ki ci ruu am nàmpatal ko ci yàlla jàngal ko xam-xam jàngal ko liggéey. Cheikh Moussa Touré dikkaan na nekkaat suñu gan tey te Cheikh Moussa Touré boo ko tuddee sa xel dana daj ne mi ngi bokk ci kër gi ñu tuddee kër Cheikh Moussa Cissé nekk Njàmme Daaru. Cheikh Moussa Cissé mooy ki nga xam ne mooy fondation kër googu ndax mooy ki nga xam ne moo seexal ñooñu ñu askanoo ci moom ñëpp Cheikh Moussa Touré bokk ci ñooñu Cheikh Moussa kon moom la ñu del seet di ko dalal jàmm di ko balu ak ci coono déplacement bi di ko wax bismillah. kon gannaaw bu ñu leen présenté Cheikh Moussa Touré ñoo ngi nuyu Cheikh Cissé mu nekk ci Mauritanie di ko xam ne ku yittewoo jotaay bi la saa bu jotaay bi ñu toogee jotee daf koy toog di ko seetaan bu paree joxe ay géndeekom Cheikh Cissé ñu ngi koy ndokkeel ak mboolem waa Mauritanie yi nga xam ne dañuy seetaan jotaay bi. Cheikh Moussa gannaaw bu ñu la ndokkeelee ziyaare la dalal la jàmm surtout bu ñu xamee ne semaines yi passé doon nga organiser journée bu mag yow ak say taalibe mu doon loo xam ne at mu jot da ngeen koy jëmmal di ñaan yàlla jëf ji yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla def fi misaani asanaatikum. jotaay bi tey ñi ngi ko tuddee a tasawuf baynal baraaha wal ittihaam tasawuf diggante ak setam gu ko ñenn nangul ba def ko muy seen jubluwaay ak ay tuuma yu ko ay nit teg ba nanguwuñ tasawuf mu mel ni kon ñaari kaa ñoo taxaw kuréel bi nangoon ñu ne tasawuf lu baax la ci lislaam la bokk ñu tënk ci seen bopp ànd ci ak seeni mbooloo di ca dundal seeni ruux am kuréel bu taxaw fële na leen li ngeen nekk bokkul ci diine di leen sànni ay xeer di leen teg ay tuuma ba àgg ak ñoom sax léegi-léegi di leen dagg ci diine ñu bëggoon nag gannaaw boo xamee ne noonu la mbir mi demee ñu jox la kàddu gi mais nga yóbbaale laaj bi mooy bëggoon nañ nga xamal ñi lan mooy tasawuf bu ñu xamee tasawuf mooy lan nga leeralal ñi lan mooy ay maanaam Cheikh Moussa bismillah. auzu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xaddimihi wa man tabi'ahum ila yawmi din bisaan ila yawmi din. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax te di leen ndokkeel bu baax di jiital ci ne bi sax tijat bi tey di ko siyaara di ko ndokkeel di ko ñaanal ak mbokk yi ñuy seetaan ñëpp ci mbooleem alam bi. mel ni li nga laaj muy tasawuf diine lislaam daf di diine joo xam ne lu ñuy yokk ak lu ñuy wàññi nekku ca maanaam ko ca yokk yaa xamut
ku ca wàññi yaa xam. diina lislaam diina la ju xam ne tënku na rek ci ni ko yàlla jox yonent bi alayhi salaatu salaam mu jotale ko jaam yàlla yi. amul kenn ko xam ne am nga sañ-sañu dolli ca dara wala boo nga am sañ-sañu wàññi ca dara. laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana kon yàlla kooku la joxañ ne moom la ñu roy tamul sikk ne ku wuteeg moom rek ci pas-pas ak ci jëf mel na ni kon dolli nga te sala sa waxoon na ne man ahdasa fi amrina haasa maa laysa minhu fa waradu sunu mbir mi ku ca dolli daal rek dañ la ko delloo kon mel ni kon baaxul delloo tasawuf nag du gan melo la moo tax borom téere ban laa lan laysa tasawufu lu tasaw bi tarqoa tasawuf nekkul sol ay yére yu xotteeku wala bukaa uka nekkul ay yuuxu wala tarabun wala rafasun nekkul ay fecc nekkul ay tëb ba li tasawu an tasifoo bi laa kadari mooy nga seet wecc ci ay nax-nax kon tasawuf mën nga wax ne mooy l'islam pire ñu utal ko ay usul te usul rek doy na tegtal ne tasawuf mooy l'islam usulam yi tawbatu ca la bokk ku ne xam ne ne tawba mooy tuub taw l'islam da ko soxla wal xawfu wal rajaau wal husnu wal qanaatu wal suhdu wal warahu wa tawakkul wa sabru wa shukru wal jihaadu fi nafs wa ridda bil xaddaay wa tarkul tifaati illa ahli bariyaati kon yii mel ne mooy toom usul tasawuf taw ba mooy nga tuub ci bépp bàkkaar jégul sa borom xanaa loolu du loo xam ne gan la ci lislaam bol xawfu ak ragal mooy ragal kan ragal sa borom war rajaaw ak yaakaar ko wal husnu ak di jàq sa diggante ak sa borom bañ a naagu wal qanaatu ak doyloo yàlla walis doyloo keneen wa zuhdu ak dëddu addina jublu sa borom wal warao ak sàmm ci ni la ko yàlla digale wa tawakkul ak wakkiilu ci yàlla wa sabru ak muñ wa shukru ak sant yàlla wa jihaadu nafsi ak xeex sa bakkan wa rida ak gërëm yàlla bil xaday ci ay dogalam wa tarku tifaati ak bàyyi gestu li axwaali mooy li xaalil bariyaati waaye li axwaali ci mbir nit ñi xam ne da ngay dog ñi sànni leen doo leen gestu ci dara doo def lenn loo xam ne nit moo la ko tax a def wala nga bàyyi loo xam ne nit moo la ko tax a bàyyi looy def yàlla la looy bàyyi yàlla tax ko bàyyi ko yii kon mooy usul tasawuf yii nag boo leen seetee ana lan moo ci doon lu xam ne dañ naan lii bokk ci lislaam amul ci kenn ci jullit yoo xam ne yii sañ nga cee bàyyi dara ne lii bokk ci lislaam ku ne xam na ne tawba dafa war mooy tuub la ci baax digal na ko inni atuubu ilallah mi'ata maratin maa ngi jéggulu yàlla téeméer yoon ci bis bu ne fastaghfiru rabbakum wal qanaatu wala wa tawbatu wal xawfu ak ragal koy ragal mooy yàlla ahlu tasawuf yàlla la ñuy teewal seen mbir ñoom du nit war a jaw seen yaakaar yàlla ñu ko def ña ngi wax ca gannaaw ne dañuy def tawasul ci nit waaye déedéet ndax du nit la ñuy tawasul waaye ci yàlla lañ koy def waaye dafa am yoon nag. Cheikh Moussa bu ma la déggee mooy leeral nga ne l'islam lu mat la lu ñu yokk amu ca lu manqué amu ci ku ca yokk ngaa xamul ku ca wàññi ngaa xamul mais l'islam moom complète na loolu defe naa jullit ñëpp d'accord nañ ci ndax yonent bi ko yàlla yónnee moo wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum jàppee na kon l'islam mat na laata yonent yàlla Muhammad di fi jógee ko kon luñ ci yokk amu ci luñ ciy wàññi amu ci nga teg ci sa biir wax ne man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu fa huwa raddun ku yokk ci suñ mbir mi lu ci bokkut dañ la koy delloo loolu wax yonent bi la
wax nga it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laqad wax na yàlla wax na ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa am ngeen ci yonent bi ak roy mu mel ni li ñuy royee ci yonent bi du lu manqué liñ ci royee du lu ñuy yokk kon l'islam bi amul luñ ciy yokk ndax yonent bi ne ku ci indi lu ci bokkut dañ koy delloo loolu su ma la déggee mooy da nga ko doon defee comme introduction pour duggee ko ci sama laaj loola moom nga andi ne kon tasawuf du lu bees jikko la jikko yooyu nag l'islam moo ko wodd indiyaale ko muy jikko joo xam ne nit ki dafa war a jikkoo ci cosaani tasawuf tuub maanaam benn jaam weesul du tuub ndax jàlla man la yuxti yàlla rek a du juum ak am ak ragal nit ki daa am ragal ci boromam war ko yaakaar dëddu àddina dabu ngërëmam sàmm wakkilu ci borom bi nga ne yii lenn la ci ay melokaan yoo xam ne jaamu yàlla daf ko war a ràngoo l'islam daf ko recommandé lii nag nga ne mooy l'islam lii kon lu ci bees amu ci tey buñ bëggoon xam maanaay tasawuf nan nga ñu koy tuddee maanaay tasawuf ak maanaa yi xam nga dama la laaj na la léegi nga xamal ñu tasawuf leeralal ñi maanaay léegi tasawuf mooy lii nga tudd nii aywa waaw max naa tasawuf maanaam ay jubluwaayam waaw jubluwaayam moom lii ñu wax ci ay jubluwaayam ko ndax mënta ñàkk waaw ku bëgg a def ci tasawuf foog yi moom da nga ko ràngoo tey gannaaw bu ñu déggee kon laaj boobu ñu ñëw ci ñaareelu laaj lan mooy ban dawru la tasawuf am ci tasaare lislaam ndax am nañ ci benn cër aywa am nañ ci cër bu rëy nag it jox ñu ci misaal aywa ndax tasaare lislaam weesul fexe ba nit ñi gëm yàlla weesul fexe ba nit ñi ragal yàlla weesul fexe ba nit ñi jàmm seen borom weesul fexe ba nit ñi xam seen borom te lii ahlu tasawuf def nañ ci loo xam ne kenn fekku leen ci ndax boo xoolee tey réew mi ñi nga xam ne dañoo tënku ci yoonu suufiya ci réew mi tey Sénégal defe naa ne bu ñu la doon wàññi ñoo ci gën a bari ci ay turuxaat te ñooñu leen nga xam ne ñoom lañ topp gëm leen yar nañ leen ci yarin boo xam ne ça yaatal na lislaam yaatal na diina waaw ndax loolu bu am solo te it ni ñu tëkkee nit ñi ci bennoo te bennoo lislaam da ko soxla woon te waxoon ne al muslimu alal muslim kal bunyaani yasulu ba'duhu ba'dan julit ak julit ñu ngi mel ni ki tabax mool bu nekk day dëgëral morom te loolu ñu gis ne ahlu tasawuf ñi ñu yar ñoom bennoo boobu leen gis nañ ko ci ñoom yooyu wàllu sax waxoon ci hadiis ne masalul mu'minina fi tawaddudihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kama jasadil wahid isa staka udduhun tudaatul ahda bi sir wal hima melokaanu julit mu ngi mel ni ki benn jëm bu tànki méttee cër yëpp nangu ngantam bu loxo méttee cër yëpp nangu ngantam te gis nañ yarin boobu leen la lislaam soxla te ahlu tasawuf ñi ñu yar ci lislaam noonu lañ bennoxee kon seen rôle ci lislaam bu fekkoon ñëpp dañ ca tënku woon kon yaakaar naa ne lislaam dana mujj ba nekk benn baat kon loolu rôle bu am solo te ñoom seen fi lislaam kon moom ñoom mel nañ bokk nañ ci ñu dugal lislaam Sénégal waaw bokk nañ ci wala buñ ci bokk dit bokk nañ ci ñi nga xam ne yaatal nañ lislaam Sénégal tey Cheikh Moussa buñ la déggee mooy mel na ni feeñal nga ne am nañ cër bu rëy boo xam ne ci tasaare lislaam kenn mënu leen ignorer nga joxe ci misaal ne buñ xoolee réew mi ñu bokk di dund muy Sénégal ñi nga xam ne ñoo sukkandiku ci turuxu suufi yi këri suufiyanke yi bëri nañ bëri goo xam ne kenn mënu ko lim maa azalika teg nañ leen ci ab yar boo xam ne dafa dëppook yarab lislaam jàngal leen orienté leen ci bennoo googu ñu di ci def loo xam ne dafa dëppoo comme ni ko yonent Yàlla Muhammad waxee misaalam jullit mi ngi mel ni jëmm ju taxaw bu ca benn cër xëy joxewul rek yaram yépp a ko yëg bu bopp di métti tànk dana ko yëg bu biir di métti bët dana ko yëg bu loxo di métti nga ne kon sufiyanke noonu la ñu yaree ne nga firndeel ne kon am nañ cër ci lislaam boo xam ne tasaare gi lu wér d'accord mais li nekk jaaxale nit ñi mooy bu ñu jàppee ne lislaam sufiyanke yi am nañ ci cër bu toll nii surtout nga ñëw ci Sénégal fekk leen ñu séddali ko ay kër yu rëy ay taalibe xëy nekk ci seen gannaaw ñuy digle ñuy def ñuy tere ñuy bàyyi ñu jàpp ne mënuñ leen génne ci jullit ñi ndax li jullit ñi def la ñuy def
bon te jàpp naa ne histoire fàttewul ne dawlatul morabitin mi ngi nekkoon fii ci Maghrib sowu jant bon dawlatul morabitin état boobu ñu daa dàkkantalee morabitin yi ñu bëri d'accord nañu ak man ne am na ci loo xam ne ñi ci bëri ñu ko sosoon ay sufiyankele yooyu kon loola mooy lu sotaxlu ba agsi ci Afrique sowu jant fii ñëw ci Syrie bon mais li ma tax a jóg mooy comme wér na ne mutasawifoon yi am nañ cër bu mel ni ci tasaare l'islam ci melokaan boo xam ne mën nga ko làmb daj ko mën nga ko vérifier gis ko lu tax ñi gis ay kuréel yoo xam ne dañuy taxaw mënuñ leen a nangul seen ak njullit di leen attaqué guddi ak bëccëg di yëkkati waaraami tuuma teg ko ci seen kaw ndax loolu noo ko jàngatee. dama lay jëkk a tontu ci ne seen rôle bi ñu suyee ci l'islam pour tasaare ko ci Sénégal gi sax jëmm ju mel ni sëñ Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ku ne xam ne tubaab bi ñoo na ko leen si réew mi noonu islam lool bañ lislaam lool daar yu bari lakk nañ ko bi ci Sénégal ngir bañ lislaam te xam nañ sëriñ si lislaam ngir bañ lislaam mais xoolal rôle bi Sëñ Tuubaa suyee lépp lu tubaab bi doon bañ mu jëm kaw bañ mu tasaaroo bay gàllankoor ay téere yi war a ñëw sax ci réew mi mais jóg na taxaw taalif ay téere yoo xam ne lépp loo xam ne dafa war a xamal nit ki diinaam mu taalif ko liggéey ko lépp loo xam ne moom la tubaab bi doon bañ ci tawhiid mooy wéetal yàlla def ko mooy kenn Sëñ Tuubaa taxaw wéetal yàlla ci seen kanam te gis nañ ne jëflante ay nit ñoo xam ne ñii daf leen a rey ñii mu génne leen ñii mu sànki leen loolu yëpp bañ lislaam taxaw bañ lislaam yaatoo tax ñi ko doon xeex ci réew mi mooy ahlu tasawuf Sëñ Tuubaa kenn la ci woon kon kenn mënta nattable ne roy nañ ci lislaam rôle boo xam ne bu rëy la buñ teg bët gannaaw bu mu defee loolu ba noppi gis nañ ni mu yaree ak ni mu taxawoo alquran ku ko taxawoo alquran gis ñu ko te ahlu tasawuf la dappeetoo jàng alquran te di ko jàngulu te di def xalalam waxtu wu ne njobootam it mu yar leen ci loola kenn ku nekk boo demee da ngay sakk mu samp daara juy jàngale alquran di jàngale xam-xam di yar nit ñi ci yàlla te loolu ahlu tasawuf ñoo ko fi def te ñaanuñ dimbal fenn nag lépp seen dañ koy def ci seen xalalu bopp ak seen doole bopp ñooñu bu fekkee li ñuy suyee rôle boobu leen duutoo buy jëmee lislaam kanam kon lan mooy jëmee lislaam kanam tey léegi kon mel na nit loolu ak yaatal